fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba Wilaya section bu Thiès ñoo am mbégte di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal soxna Fatma Diop way juru sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma war a tombe ak ren dimanche fukki fan ak ñeent ci weeru rajab di maamu koor war a tombe ak dimanche juróomi fan ci weeru février 2023 ma ngay amee Touba Thiès ci ndigalu sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des mourides sëriñ Ahmadoul Moukhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim sëriñ Cheikh Mbacké Madina jëwriñi Daaru Khoudoss sëriñ Abdourahmane Mbacké xalifa sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma sëriñ Moustapha Mbacké Astoubouri président de la fédération des groupements religieux culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba Wilaya sëriñ Moussa Mbacké président de notre section Wilaya bu Thiès sëriñ Lamine Mbacké ibnu sëriñ Mbacké Madina sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed xalif sëriñ Mbacké Soxna Lo sëriñ Cheikh Mbacké Sourang moom soxna Bintu Mbacké sëriñ Moustapha Sène ci Tivaouane Alaaji Cheikh Mouhamadou Sarr sëriñ Moustapha Dieye président actif section bu Thiès soxna Khady Ndir présidente sous section Wilaya des femmes sëriñ Modou Mbacké Mbaye président sous section Wilaya des jeunes ak mbooleem membre yi section Wilaya bu Thiès ñoo am mbégte di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal soxna Fatma Diop di way juru sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ren mooy 56e édition bi ñu jàpp ko nag fukki fan ak ñeent ci weeru rajab war a tombe ak dimanche juróomi fan ci weeru février 2023 Touba Thiès kër soxna Bintu Mbacké 9h la ñuy tàmbalee jàng alquranul karim ak i xasida ñu ñaanal soxna si ak njabootam gu tedd ga ak mbooleem jullit yi 14h 15h dañuy julli bernde 17h ba 19h ca la ñuy def cérémonie officielle ba la ko tàmbalee 19h ba 0h animation lay doon ci xasida sëriñ Mor Massamba Diop sëriñ Moustapha Seck bu Thiès sëriñ Khadim Gueye ñooy seq njàng ma 0h sant soññee ñaan yëweeku ñu ngi ciy sàkku nag teewaayu njabootu Khadimu Rasoul njabootu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim rawati nag képp ku sotoo ci soxna Fatma Diop góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew kilifay diine yi kilifay aada yi jullit yi taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wala yi ak am di jàmm yi di soññi nag mboolem membre yi fédération Wilaya góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew ñoo ngi ñaan ku teew ca bis ba laqe ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke alquranul karim barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul mam soxna Fatma dafa laq ay ndam ngir aada ak cosaan ya kenn du leen jam Ahmadou ma xureeja baay ba day mbër ci diine ak dunya ci taalibe ngor mam soxna Fatma Diop cëram bërëy na te nag jikkoom ak i jëfam rafet na daa fekk baax kokki liggéeya Mbacké yàlla nangul ko may ko doom yu tekki mam soxna Fatma royukaay la ci gor ci diine ak taalibe mbaax da koo ñor parce que nu njóobeen yàgg nañ ci am ndam ñoo boole dunya ak diine xam di way gëm yàlla na ko yàlla mayi kër firdawsi may nu ngërëm xéewal yi dambe suuf si bokk yi woote sant ñaan di màggal pour yàlla faj seen aajo teg ca njëggal la qualité fait la différence